laay waxal yow yaa am jom bay duggati ci affaire diw jurut diw ndekete diw du sa baay yow yaa ci duggati amoo jom amoo raso Fall am na kilifa gu sell Tuuba koo fi wasoon wax ne ko diw mii nga naan sa baay du sa baay la tax nga wax ko lenn kese moo tax nga wax ko mooy ay xutbaam su ma nee ay xutbaam nit ñi war nañoo xam kan laay wax. aleykum wa rahmatulah gars yi vocation ko maa leen nit leen ziar leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi dama gis benn vidéo démb seetaanu ma nag bu Cheikh Bara Ndiaye ndax yàlla xam na ne man am na yoo xam ne man dama ko seetaan sax mais damaa gis vidéo bi démb ma gis ci tuuti rek muy kooku ñuy wax Khadim Boussa ma gis ko démb muy wax nee na day tontu Cheikh Bara Ndiaye xam nga lu ko Cheikh Bara Ndiaye waxal ma dégg ko muy wax naan moom du tontu ku dul doomi yoon xaw ma ku dul doomi yoon la wax xaw ma xam naa daal ni mu ko waxee man noonu la may nuru maa ngi ko dégg muy wax tamit naan sa alal ni nga ko amee sa jabar du njëkk non ko nooy naak noo tàq ak moom da ngaa yoole sa doom xaw ma pour am alal waxaat man wax na yu bari daal ma xamal Khadim Boussa ne la Khadim Boussa laay waxal tey ma ne la gis nga guerre boobu boo ci demee Cheikh Bara Ndiaye ba ngeen dikkaat bu ngeen réglé yow yaay perte faruma ak Cheikh Bara Ndiaye te dinaa expliquer lan moo tax ma wax loolu faruma ak Cheikh Bara Ndiaye man du ma booyu Cheikh Bara Ndiaye booyu Cheikh Bara Ndiaye yooyu di def maanaam lu Cheikh Bara Ndiaye wax loolu lañ wax lu mu waxul waxuñu ko man bokkuma ci ñooñu Cheikh Bara Ndiaye am na ci booyam boo xam ne dégg naa ko mu xëy di kii ma ne ko bu Cheikh Bara Ndiaye waxoon contraire ba mu wax contraire ba li Cheikh Bara Ndiaye wax rek lay wax markat paat la dafa mar ba desee tut làmmi dama ne li tax ma wax la loolu mooy yow nee nga ab sëriñ nga beneen bi mooy nee nga ab imaam nga mooy ab sëriñ du tuumaale ab imaam du tuumaale te yow yaa ngi tuumaal yaayi Cheikh Bara Ndiaye ndax boo naan Cheikh Bara Ndiaye bokkut kër sëñ Daaru Assane Ndiaye nangam yaayi Cheikh Bara ngay tuumaaloo Cheikh Bara te ab imaam du tuumaalaate kon yaa ngi wàcc sa yoon kon bu ngeen réglé yow yaay perte ma wax la loolu ku la ko waxul dalaa ragal yow yaa ngi woote daraja di woote ak sëriñ am ñoo xam ne si taxaw nañ ñe leen du ngeen ay sëriñ ngeen di xataraayo di dóor seen bopp yi ci suuf di dóor seen bopp yi ci miir yi nga toog amoo lan lay def nu naan Cheikh Bara nañ yàqante ab sëriñ dana toog naan nañ yàqante xanaa taalibe bu baax sax du toog naan nañ yàqante waxuma la ak sëriñ ab sëriñ nag kon bu ngeen réglé yow yaay perte Cheikh Bara ñëpp xam nañ ko ci loolu moom ku mu xuloo ci sa famille lay dugg say affaire say mbóot say nangam nag yow nga ne da ngay dugg ci loolu kon bu ngeen réglé yow yaay perte ma ne bu dee da ngay combat te combat bi nga ne da ngay combat dëgg la si yow dellu ca nga focus ca bu du dëgg ci yow nga seet leneen loo def tax may na sunu jàmm laa wax foofu la wax ji ne Cheikh Bara moom man waxu may waxam ndax moom façon combat ñu ne xam nañ ñëpp xam nañ ko ñëpp niis nañ ko ci moom waaye yow moom boo duggee ci combat boobu ak moom boo réglé da ngay perte ndax ab imaam du tuumaalaate te tuumaal nga yaay Cheikh Bara beneen bi mooy nee nga daa yoole doomam amoo ci lu la leer Cheikh Bara yaakaar naa bu yoole woon doomam tamit du yow la koy wax bu fekkoon dafa yoole doomam pour am alal du yow la koy wax te yaakaaruma ne dina ko wax nit kon boobu man du dëgg mënu ma kaa gëm du dëgg kon ab imaam du def li ngay def te nee nga imaam nga imaam nga woon ca New York bokk xaw ma ba léegi. mu koy def ci coowul Cheikh Bara Ndiaye li ak groupe ba fa nekk maanaam benn groupe ba nga xam ne si ñoo fa nekk te bëgg a yàq combat bi nga xam ne moom la ñu combattre Cheikh Omar Diagne muy Mamor Mbaye Ceddo Murit Fallou Mbaal Mbawor Modou Boussa Dieng Khadim Bousso ak ñeneen ñu mel ne ñoom ndax combat ba gars yi xeex nee naa leen combat bu légitime la ay nit ñu am valeur ñoo ne ca xeex boobu noonu xeex Cheikh Omar Diagne na dem dégage mais dafa am ñu leen rax ñoo xamante ne nii seen réputation baaxul mooy ñooñu noonu ma leen limal Cheikh Bara Ndiaye nag dugal na leen ci combat génn na leen ci fa ngeen nekkoon léegi yéen a ngi ci seen combat entre moom ak moom di seetal seen bopp kenn ku ne yaa ngi wër di seetal sa bopp. Khadim Boussa dèjà yow li ngay wax mi ngi lay tuutal mooy weerante bi ngay weer Cheikh Bara naa ko nañ yàqanteeg sa du ma wax ak ku xawma lanu rek da ngaa yoole sa doom ak yooyu yaa ngi wàcc sa route ab sëriñ du tuumaalaate ab sëriñ du sosalaate. beneen bi Modou Boussa Dieng gis naa ko muy wër di wane ay diplôme bu mu am 2023 la am diplôme ba bac la xaw ma diplôme ba dégg naa ñaan faux usage de faux la diplôme créé la nee nañ du diplôme bu baax yow
yaa ngi potax yow tamit fi mu doon yaa ngi wër di weddi xaw ma la Cheikh Bara wax ndax man digluuma Cheikh Bara Cheikh Mouride Sadikh ma ngay wër di partager rek lu ko romb mu partager ko fi mu toll nii lu koy setal Fall Fall Mbawor yow gis naa la nga bind naan ndekete Cheikh Bara Ndiaye bu ko kër sëñ Daaru Assane Ndiaye Modou xaw ma béyee ko jur xaw ma nan ab sàmm xaw ma Fall Fall Mbawor yow laay waxal yow yaa am jom bay duggati ci affaire diw jurut diw ndekete diw du sa baay yow yaa ci duggati amoo jom amoo raso Fall Fall am na kilifa gu sell Tuubaa koo fi wasoon wax ne ko diw mii nga naan sa baay du sa baay la tax nga wax ko lenn kese moo tax nga wax ko mooy ay xutbaam su ma nee ay xutbaam nit ñi war nañoo xam kan laay wax ay xutbaam yu la arrangé wut ndax da nga ne pro Sonko la tax nga ne ko diw du sa baay ba mu akki ji woon la nar laa defal bagage fekku la fa bàyyi nga ko kooku moom ba nga ko moom ndax xam nga ne moom këfut da lay dóor bal nga wàcc te du dikk dara kooku moom gëj ngaa wax ci moom waxatoo ci moom te moom ma nga ca lam ne yow nag yow bàyyi nga ko ndax xam nga ne dofut kooku moom xam nga ne moom da lay dóor bal nga wàcc léegi demande nga ci wax yooyu yow da ngaa ñàkk jom yow Fall Fall wala maa dégg nga tëj sa commentaire Facebook yooyu doo ma ko tijjil ngir yàlla ma commentaire tëj sa commentaire yooyu di wax lu la neex sa waxi dof sa jaaw bu beewal boobu waxi dof rek ngay wax man xaw ma ñan ñooy ñëw di jébbalu ci Fall Fall Mbawor romb fa sëñ Cheikh Fall Mbawor di jébbalu ci Fall Fall man ñooñu laa yedd amoo classe amoo personnalité amuloo fulla amuloo fayda man ngaa tooñ te baaxoo beneen bi ku mën a tooñ nga yow Fall Fall Mbawor yow ngeen yaakaar ne loolu Cheikh Bara Ndiaye ngeen koy wax waxu leen ko Cheikh Bara de yaayam ngeen di tuumaal te as gor du tuumaal gor bàyyi leen ku ngeen waxal ne ko sa yaay juru la wala sa baay juru la wala nangam mel ne yéen a fekkee woon bañ koy sos ci ngeen ne ay sëriñ ngeen da ngeen di kaasal sëriñ da ngeen di kaasal sëriñ Touba ngeen ne man xam naa ne kaasalu leen sëriñ Touba ñoru leen demul ba leen di ñor sax seen bopp leen ñor ak xeex état bi fi ne xam nañ leen lépp lañ xam on se sait Mamor Mbaye moom man dama koo jëllale daje woon nañ kër sëñ Abdou keroog ba mu nee day wayaan xoroy si ma ne ko xoroy si du la jox ñaar dërëm maa ngi ñama àndaloon keroog xoroy si jox ko ñaar dërëm waaw koppar rek Mamor moom koppar rek ziar gars yi nañ waxante dëgg rek la xew kër sëñ ba président Sonko mu xaay bàyyi ba guddi mu jug dem ànd ak délégation bu tuuti dem kër sëñ ba gisee ak sëñ bi moom tête à tête mu wax ak sëñ bi génn Dakaractu pare bind nee na Sonko dafa na sëñ bi man xaw ma Cheikh Omar Diagne xaritu Jomaay la nee na loolu la Ousmane Sonko wax. TFM ci seen yàkkam di mën a duul ñoom tamit génn nañ jàllale information boobu benn mooy ña nekk ca kër sëñ ba yéen moom war ngi taqal nañ leen tax la sëñ ba di waxtaane ci saalam bu génnee sëñ ba génneewu ko te xam naa ne Ousmane Sonko génneewu ko kon damaa ragal ne yéen a fa def ay micro yéen loolu lañ leen tuumaal yéen a def ay micro ca saalu sëñ ba pour xam la muy waxtaane plainte ngeen war a def yéen Dakaractu ak CFM beneen bi mooy procureur war ngaa autosaisir ci loolu journaliste yi nga xam ne ñoo ko bind war nañoo wax fan lañ jëlee information bi ndax kon kër sëñ ba amatu sécurité bu dee ay fen la war naa leer àddina ne ñii dañuy fen yàgg na ñoo xam ne sax ay fenkat lañ mais war naa leer beneen bi mooy président Sonko bu dee am na ko mu waxal la xew kër sëñ ba Ousmane Sonko war naa ragal kam waxal kon bu dee li ñu wax nii mooy dëgg donc xanaa du dëgg mais damay joxe rek théorie côté yëpp laay joxe bu ko nee kër sëñ ba micro yañ mën a dugal foofu noonu pour xam la fa xew bu dee président Sonko daa am comme ci waxal kam waxal tóob la bu dee du loolu ñii ay fenkat lañ procureur war na leen teg si yoon yooyu yëpp mën naa ne mais TFM man dama leen a jéem li ñoom dañoo fen ba yàqu xaw ma kañ ngeen di bàyyi laa xamut président Sonko la mu wax est-ce que sax tudd nañ fa turu Cheikh Omar Diagne est-ce que tudd nañ ko fa waxuma nag tudduñ ko fa dama ne est-ce que ndax ñaari mag ñu tëju waxtaan nga génn bëgg a xam lan lañu waxtaane mën a fen mënu koo romb wala ñeme yàlla mënu koo romb gars yi
nañ ragal yàlla. TFM yéen àddina du nii de àddina billahi du kër yéen mun ngeen ne daal fen rek ngeen bëgg a def dund di ci añ di ci reer di ci ndékki di ci dundal seen télé boobu bisimilah.